bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di nuyu mboolem ñi seetaan di leen ndokkeel di nuyu seen site bi muy Shamsu Média waaye tamit di nuyu kilifa diine yi fi nekk yëpp ak kilifa aada yëpp waaw di wax ci ki nga xamee ne musiba bi nga xamee ne moo wàcc suñ kaw mooy imaam Alioune Badara Ndao dañu wax ne tey umma bi yëpp ñoom ñoo ñàkk waaye tamit kilifa diine yi ñàkk nañ borom réew mi ñàkk na ak képp ku yëngatu ci dégg nga àddina bi di yëngatu ci li nga xam ne mooy defar buñ doon tënk ci moom dañuy jël benn ay alxuraan rek boo xam ne la fa ne yëpp mën nañ ko gis ci imaam Ndao yàlla dafa waxoon ci alxuraan ne yaa ayyuhal lazina amanu man yartadi minkum an diinihi fa sawfa yaati Llaahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbuunahu adilla ala almuminina aiza ala alkafirin yujahiduna fi sabilillahi wala yaxaafuna lawmata laa'im zalika fadlullahi yu'ti man yasha wallahu waasiun alim nee na yéen ñi gëm yàlla képp koo xam ne dangaa murtad mooy dangaa dellu bàyyi diine ji yàlla dana indi aw nit woo xam dañ koy bëgg mu bëgg leen ñooñu nag dafa am màndarga wuy nekk ci ñoom mooy dañuy suufee seen bopp ci ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom gëm waaye dañu rëy rëylu ci kanam ñi nga xamee ne ay éeféer lañ dañuy jihaat ci yoonu yàlla te duñu ragal yedd ak aji yedd loolu nag ngëneel la boo xam ne ngëneelu yàlla la moo koy tànn mooy jox ngëneelam ku ko neex te yàlla ku yaatu la ku xam la boo seetee melokaan yëpp dajewoon na ci imaam bëgg na yàlla bëgg ko suufal na boppam ci mbokk jullit ñi képp ku gis ni muy jëflante mbokkam yi di nga ko xam waaye tamit mayitoon dara ñi nga xamee ne dañuy weddi lislaam taxawoon na nekk benn jàmbaar ci seen kanam daan jihaat ci yoonu yàlla ci xam-xam ci làmmiñam te loolu jëfee ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi wax ne képp ku gis luñ sib man raa minkumul munkar falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaani fa in lam yastati fa bi qalbi su ko defee Mawlana Cheikhul Islam wa barakatul ana wax na ne dindi ci làmmañ borom xam-xam moo ko mën ku dugg YouTube wala nga seetaan ay conférence am ak ay jàngaleem da nga gis ne lépp lu mu gis ne dañ ko sib ci diine ji dana ci taxaw wax ko ci xam-xam waaye ci waxin woo xam ne nit ñi danañ ko dégg te du gaañ kon nit la koo xam ne ku fasaaxa la woon naka noonu du yedd du ragal yedd ak aji yedd gi kon lam doon def dafa xamoon ne yàllaa ko bëgg rek ku ko mën a yedd moo xam mu jey ko wala mu sori ko moo xam muy borom alal wala ku ñàkk buur ak baadoole yépp taxutoon muy continué woon ci li ko yàlla digal kon loolu tegte la buy wane ne nit ko amoon dëgg bu saxla ci li nga xam ne mooy lislaam li nga xam ne mooy dëgg fii ci àddina li nga xam ne mooy dëgg fii ci àllaaxira maa ngi koy jaale sama bopp di ko jaale kilifa yi fi nekk ci réew mi yëpp di ko jaale président bi di ko jaale membre gouvernement bi di ko jaale ay njabootam soxna yaag doom yaag ak àndu sàmm jikko yëpp ak taxawaay bi ñi ci taxawoon yëpp ci wàllu feebar bi ñu ngi leen ci ndokkeel di wax ne lillaahi ma axas wa lillaahi ma axta wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu